seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. salaamaaleykum sëñ Xabaan maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa ibadatu wal xidma yëpp. waa laaj bi dañ ba mu fi ñëwee yàgg na jëmoon ci ñi nga xam ne dañoo ñëw Sénégal andi fi ay machine ubbi ay barab naan dañuy seet ak joxe garab machine boo xam ne dañ naan boo ci buñ la ko takkalee wala nga yéeg ci ak lu ma demee daal lépp luy jàngal soo yaram da koy wane te suñu noppee garab yi ñuy faje toujours garab yi yenn garab yi rek la daanaka ñu naan machine yu jógee Chine nag yu mel noonu di ko réyal loolu li ma ci mën a wax di ci yéen nit ñi mooy ñooñu ci seen bopp réew yi ñu jógee boo fa demee docteur jàng li ñuy jàng fii Sénégal mooy ñoo fa nekk di sol blouse yu weex comme ñun di wekkoo ay stéthoscope yooyu ñu seete comme ñun yor ay machine échographie ay analyse yu deret analyse yeneen wàllum tur ndox ak dem àll ak yor ay scanner ak ay rajo façon yi ñu ko yore fii ci Sénégal rajo yu bari fii Sénégal sax seen réew yooyu lay jóge bu fekkoon ne loolu ñu def lu dëgg la woon naka la kon Sénégal di jënde ay rajo yu jar ay ñetti téeméeri million te ñoom yor rajo yoo xam ne nii boo ko dee xool daanaka li muy jar dara loolu na la maa nekke ak naka la ko seen réew di defee nekk ay réew yu mel ne réew yu Amérique ak réew yu am doole yi ci àdduna yëpp ay Europe France États-Unis yëpp bokk di jënd ay rajo ay scanner ay IRM yi ñuy wax tab yëpp muy lu cher di ci ñàkk ay millions ay milliards ñoom ñi yor machine yoo xam ne boo duggee mu wax la lépp loolu kon ku xalaat tuuti rek war ngaa xam ne loolu ay tappale dong la li ci ëpp ay application la comme yi am ji ci téléphone yi nga xam ne ñaan la boo tegee fii sa baaraam mu wax la sa sukkar nu mu toll yu mel noonu dong lay doon boo tegee mu jox la chiffre yee itam da ngay takk logiciel bi wëndeel la bu xase ba xam sa poids xam sa nangam fexe ba jox la loo xam ne danga koy daal di gëm donc yooyu na ci nit ñi yow xam ne du dara baax na jërëjëf. waaw laaj bi itam sëñ Xabaan mu ngi jëmoon ci wàllu ndox ndax dëgg la seetlu nañ jamonoy sedd tuur ndox dafay xaw a bari ba tax nit ñi ci bari duñu naan waaye loolu itam war nañ bàyyi xel ne sedd naam bu amee xëy na nit ki li muy ñàkk ci ndox dana wàññeeku du yem ak su tàngoor amee ndax nit suñ nekkee jamonoy tàngoor cóole ji jóge ci yaramam di dem wala muy liggéey muy ñaq tàngoor bi di ko waral mooy waral ndoxam di wàññeeku ba nga xam ne ngaan waayam dafay néew ba muy soxlaa di naan fu mu toll manes naan nag mu ne nit li muy naan jamonoy tàngoor du ko naan jamonoy sedd waaye nag loolu warul tax itam jamonoy sedd nit ki toog daanaka bëccëgu lëm du naan ndox nit ki war a def góorgóorlu du naan ndox donte day yokk ab tuur ndoxam waaye loolu day gën a yokk wér-gu-yaramam su ko dee def ba nga xam ne nag romb na takkusaan nag wuti guddi su bañee mu di ko yee guddi lu bari te guddi bariwul activité bariwul yëngatu yoo xam ne day tax nit ki di soxla ndox mu bari su boobaa xëy na nit ki mën naa wàññi naan ndoxam bu baax a baax waaye bëccëg gi daal war si ci def gën a góorgóorlu ndax nit daanaka yaramam li ci ëpp ndox la boo xoolee bu dee ab gone surtout gone yi boo jëloon téeméer daanaka juróom-ñett fukk yi ak lu topp lépp ndox la mag ñi ci seeni néeg itam génn ñu dem fenn itam dañu soxla ndox ngir seen yaram gën a noyyi ngir màggataay gi gën a wàññeeku ndax ñàkk naan goog mooy waral li ëpp mag ñi nga xam ne dañ leen xaw a bàyyi ñu wét ci néeg ñi gën a ras seeni yaram di xar foo toll di xoos ak di diw ay karité fekk ñàkk naan ndox koogu mooy waral seeni yaram di gaaw a ras di gaaw a def ay xar-xar ndax manqué ndox googu yi manqué ndox gu chronique ci nit ku maa doon dana waral sa taar di wàññeeku saw yaram du leer ba pare say bët mën naa gën a lëndëm sam xel mën nay jaxasoo bopp yi metti wax ci jafe yooyu yëpp ñàkk naan da koy waral ak manqué ndox donc ndox bokk na ci li tax nit ki ab yaram di noyyi di nayi di waral te muy gën a yokk ab taaram kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndox moom itam da lay aar ci
jàngoro yu bari rawatina jàngoro yi roño te loolu ku ko xool ci ab segg rek ab segg boo ci segg lu far li ci segg lu far bu yàggee day fat waaye boo ci segg loo xam ne ñu ko njar yaakaar naa fàttu ko yomb te roño ab segg la jërëjëf. salaamaaleykum sëñ Xabaan maa ngi nuyu baax maa ngi ci jàmm alhamdulilah. waaw feebaru drépano feebaru ndono la est-ce que doon ci yaay wala ci baay wala ci ñaari waajur yëpp buñ ko doonee ci kenn ki moo tax ñu naan drépanocytaire AS buñ ko doonee ci ñaar ñi nag ñu ne drépanocytose SS ndax ci classement bi ñuy def A mooy li ñuy wax hémoglobine maanaam globule rouge bu normal laay wax maanaam deret doomu aadama soo ko doon xool ci appareil dafa am ay lumb boo xam ne nag mooy tax nit ki deretam di xonq lumb yooyu tax deret su nit di xonq moom mooy jël li ñuy wax oxygène maanaam mooy li jóge ci ngelaw li ñuy noyyi amal ñu njariñ muy dundal suñu yaram lumb yooyu nag dafa war a nekk lu rond mel ne bul xam nga ay bul soo leen dajale woon sol leen ci ab tiwo dañuy laalante rek di rombante di dem ba sotteeku bu nekkee drépano nag wala mu nekk lu mel ne bul day mel ne ab sartu wala lu mel ne weer comme weer wi ci kaw asamaan si ni bindoo bu kii def lu mel ne ab sartu noonu ab sartu di mel su boobaa nag kon càbb yooyu muy am mooy waral soo leen dajale woon lu bari nga sol ko ci ab tiwo du ñàkk yu lonkante bu ñu lonkantee nag bu yàggee du demati day fàtt tiwo bi drépano ki am drépano noonu la deretam mel dafa mel ne weer wala sartu alors que ki deretam normal day mel ne ay bul ni muy royee noonu mel ne bal yi xale yi fooy di rombante dem moo waral ki am drépano léeg-léeg mu am ay mettit yu tar ci ay tenqoom mel ne wóom yi loxo yi wala biir bi ndax su xewee ci siditu deret bu nekk ci biir bi rek bu dee ji xawee fatt bu waa day metti trop mën na metti lool ba ku ko xamul sax da nga yaakaar lu ñu war a opérer la loolu mooy drépano ndax am na faj li mu nekk feebaru ndono moo tax du luñ mën a tàqaleeg nit ki waaye nag faj bi ci jiitu mooy nit ki ci boppam nay naan ndox mu bari suy naan ndox deretam di tooy day mel ne tey da ngaa jël lu mel ne ab sartu nga pikiir ndox ci biir bu yàggee lay mujj di jug ba daanaka càbb yeenam sew woon du ko saweeti moo tax am ndox mu doy da ci baax ki am drépano warul ñàkk ndox mukk ñaar bi itam ba muy nekk fu tëju comme tëju ci néeg wala oto buñ tëj ay mbooloo ñu ma juróomi di nekk ci oto tëj fenêtre yëpp ci ngelaw jaarul fenn yooyu yëpp wóoru ci ko am drépano donc nit ki daa war a nekk foo xam dafay am ngelaw di naan ndox mu bari waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ mën a joxe ci conseil kam drépano waaye faj ko bu mu wér moom nag amaguñu xam-xam boobu. waaw suñu xabar maa ngi leen nuyu bu baax mbokk bi de laaj ñi nga xam ne dañoo jël maanaam mànd yu borom kër gi ak neenu soxnaam defal ko géneen jigéen mu ëmb ko ba am doom nàmpal ko la ñuy wooye mère porteuse ndax doom jooju dana am cofeel ci ay waajuram comme ki nga xam ne yaay moo ko jural boppam ba ëmb ko ba di ko nàmpal ci su ma déggee bu baax laaj bi waaw li ci am de mooy xam nga li nga xam ne médecine waxaguñu dëgg ndax teg nañ ci baaraam wala déet mooy ndax xale bi nekk ci biiru yaayam ëmb ko waxtu ba mu fay nekk mi ngi yëg yaayam baayam sax bu tegee loxo ci biiru yaayam sax da koy sentir waaye ndax su juddoo danañ ci am lu muy fàttaliku ndax dana am jeexital ci moom itam loolu dëgg tegaguñ ci loxo waaye bu xasee ba judd nag xale bi ku ko mën di nàmpal kooko dana am lu mu bàyyi ci moom ci ak yëg-yëg dana ko am lu bàyyi ci moom waaye lay def nit ki dëgg nag ma nga nekk ci cosaan la mooy ñaar ña nga xam ne ñoo ko jur yaay bi ko jox nenam ak baay bi nga xam ne moo indi woon wala njaaram maam jóge ci màndiw ñaari yoo jaxasoo def nit ki donc programme ba tax nit ki njool wala mu gàtt wala karoom wala mu nekk der bu weex wala der bu ñuul wala bët yëpp bleu wala bët yëpp marron wala karaw gu gudd wala mu gàtt yooyu yëpp mi ngi ci programme boobu da koy juddwaale li ci des nag mooy kon maanaam anam bi lu muy def ci doomu aadama kon xam na ne anam am na lu muy def ci aji dund gi
kon ki ko nàmpal am na lu muy def ci moom waaye itam fi mu màggee sax ba ci ñoom bokkal genn kër sax nañuy waxee nañuy solo nañuy lekke yëpp day dugg ci bopp xale mu di ko jàngale di ko màggale xale bu juddoo ci kër gu dal goo xam ne daanaka duñu wax ci kaw ndànk la ñuy wax teey di sol lu jekk jukko boobu lay am su juddoo ci kër goo xam ne tam fel pooj tëb rëjëx itam loolu rek lay jël ci moom kon loolu du ñàkk nag ay exception ñoo xam ne moom yàlla mooy seet ku mu neex mu am nu mu la melaleel donte fam juddoo am na ñu mënoon a am na jeexital yu mu fa waroon a jëlee sax su mbaam dogal du fa jël jeexital mën na am loolu dana am waaye li des moom daanaka nit ki daal fi mu màggee ak ki ko nàmpal ak yooyu yëpp da ciy joué maintenant nag ndax am na lu koy topp ca bañ ko ëmbee loolu moom dese naa ci am xam-xam waaw suñu xabar maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi ci jàmm alhamdulilah waa laaj bi nga laaj de dafa gën a jëm ci wàllu technique médicale maanaam technique laboratoire surtout jël mànn yu ci góor defal ko jigéen mu ëmb loolu xam-xam àgg na ci bu yàgg na muy demee mooy buñ jëlee mànn yu góor gi dañ koy ci laboratoire dañ koy traité am nay xool ko ba gis am na technique yi ñuy def ba mën a jël walax njaan yi dégg nga jaa am fuñ ko def samp ko ca biir butini njurukaay yu jigéen gi comme ni ñuy jiyee ab tool waaw aw jiwu la bu ñu yóbbu ci tool bi yaakaar naa jigéen ab tool la mag ñi yàgg nañ ko wax kon noonu rek la demee am na technique daal ñu koy defee ba amatul jafe-jafe Sénégal gi ñu ngi ko fi def waaye nag defu ñi ñu koy defal nag ñuy sëy la ñuy doon jëkkër ak jabar waaye dugguñu ci ñi nga xam ne dañuy ñëw rek ne dama bëgg am doom ñu jël ci ab banque de sperme lañ koy wooye ndax loolu amul Sénégal xëy na bitim réew ak ñoom ñi ngi def yooyu maanaam ay góor ñëw di jaay seen man yu dégg nga jigéen gi day ñëw xool ci ordinateur boo xool góor gu ko neex mu ne kii bëgg na ma am ak moom doom di jël man yi kooka xëy na defal ko waaye fii loolu amu fii jëkkër ak jabar ñooy ñëw bëgg am doom ñu jàppale leen ci wàllu woowu bu fekkee góor dafa am jafe-jafe pour ndoxu sëy mën a génn wala walax njaay mën a génn ñoom jël ko ci moom defal ko soxna si waaw loolu daal la moom mooy li ci am jërëjëf waaw suñ xabaar maa ngi nuyu bu baax waaw jabet de bu dee wàllu médecine jabat du luy wér ci médecine liñ ci xamagul jabet du luy wér te li ko waral tam xamees na ko ndax jabet dafa am ci nit cër bu ñuy wax pancréas buy liggéey am ndox bu ñuy wax insuline ndox moomu mooy nekk ci deret nit ki di wëndeelu su nit ki lekkee ba noppi mu jël ca suukar sa natt la nga xam ne moom la yaram mi soxla mooy ko ne circulé la ci ëpp beneen ndox mooy dem dénk ko res wi lañ jël ci suukar sa yaram mi soxla ko nag ndox moomu ñuy wax insuline moo koy dugal ci biir ña ko war a jariñoo ñu jariñoo ko mooy suux yi bu demee ba nga xam ne pancréas boobee nag mënatul liggéey ndoxum insuline mu doy wala mënatu ko su boobaa dañ naan kon nit ki dugg na ci jabet su boobaa nag kon la fa sës mooy ñetti pexe def régime ngir sukkar si bañ a bari yaramu nit ki ñaareel bi jox koy doom yoo xam ne bu koy naan day wàññi sukkar si ci biir yaram bi ñetteel bi mooy di ko jox ay piqûre yoo xam ne day def la cër ba doon def nga xam ne booy xool kon piqûre boobu moo gën mooy day jël day indi ndoxum insuline mu ñu liggéey ci laboratoire dégg nga mën a jël sukkaru nit ki delloo ko ci suux ya ko soxla mën ko jariñoo waaye nag faj jabet mu wér peleg loolu la ci médecine xamu ko te ñi koy wax itam war na ñoo jox firnde yi nag maanaam andil ñu ay nit yoo xam ne dañ leen faj ba ñu wér ak ay firnde yu leer nañ su boobaa yaakaar naa kon dana jar ñu bàyyi médecine bi bàyyi faj jabet dem ci ñoom waaye li jar lijjanti mooy ndax kuy faj cosaan ne day faj jabet moom ci boppam am na xam-xam bu mën a tax bu jàkkaarloo nit ne ko da nga am jabet loolu mooy laaj bi mu war a njëkk laaj ka xëy amul analyse amul dara da nga ñëw seet si ko mu ne ko da ngaa jabet loolu mooy li njëkk laaj waaye nit ki su amul xam-xam boobu nga xam ne analyse lay andil nga xool ne ko da ngaa am nit ki ñëw dama am jabet nga jox koy garab ba noppi ne mën ngaa fa jabet ba wér
loolu moom daa am leen lu muy niru yaakaar naa réew mi daal war nañ àgg foo xam ne képp kuy wax lu mel noonu nag dañ lay indi nga teg indi say preuve jox la moyens yi nga soxla yëpp ngir nga joxe say preuve soo ko mënul nañu tere la faj bi complètement bu jeex boo ko mënee nag ñu jël faj ma nanga ko ci loxo docteur yi jox la ko ubbil la barab bu fajukaay bu baax buy sell jox la moyens yëpp nga ko ni sam faj ci la fay jërëjëf. waaw suñu xabaar maa ngi leen nuyu bu baax man yu ndax su ko jigéen wan noonu mën na ko ëmbal munu ko ëmbal mënta nekk su borom ni bindee doomu aadama bunt bu nekk ak la fa war a jaar rek moo fay jaar lu fa mën di jaar lu mën a doon yaram moom la nam ko war a jëriñoo la koy jëriñoo man yi bu jaaree ci gémmiñ aw ñam dong lay doon xaw ma day araam xaw ma day dagan nag waaye aw ñam dong lay maa doon faje jaarle ñoom dong meew ak yeneen naan yi fa lañ koy jaarale togg ko jëfandikoo mu dem feneen képp munta doon leneen mbirum lu jëm ci wàllum sëy ci sëyukaay rek li mën a jaar munta jaar feneen waaw loolu laa bëgg mu leer kon nekkul loo xam ne ni des koy naan muy ëmbal nit wala nit ki doon fóot ni nga ko waxee tubay góor jëla ca ëmb yooyu yëpp ay wax caaxaan la rek sëy rek moo ko mën a indi wala boo xanaa pexe docteur yi jël mën ni yema dàkk bëtin njurukaay ga dem ba ca biir di pikir ko ca ok loolu boobaa mën naa nekk ñu pikir ko ci bëtin njurukaay waaye mënut a wees bëtin njurukaay gi feneen fu mën a jaar am mun fa am ndax boutique yi nga xam ne moo yor wàllu lekk ak boutique yi yor wàllu ëmb du ñu laale fenn sequñu dara fi boutique yi nekk sax nga xam ne fi la boutique yi nekk ci doomu aadama ak fa boutique njurukaay nekk sax am nañ frontière bu leen séparé boo xam ne boo ko xottiwul benn ci laal moroomam ñu ñuy opéré xam ne ci dara séparation la boo xam ne boo ko xottiwul benn mënu cee laal moroom. waaw suñu xabar maa ngi lay nuyu bu baax lépp lu nit di jëfandikoo ngir mu yokk ci moom dara ci cëram mu yokk awra nañ koy waxee ak yokk ak ginnaaw ak yokk ay ween ak lu mu ci mën a doon am na danger ndax dangaa fekk programme bu war a dox na war a doxee nga yokk vitesse am wala nga fekk kuy jur na war a juree njur mu yam nga yokk am njuram ndax lépp mbirum jur la ak am doom doomu aadama léppam jur la ak am doom cër boo ci mën a gis day juddu jur màggat faatu bàyyi fa doom ja war a juddu war a juraat màggataat faatu bàyyi fay doom noonu la doomu aadama ay doxe comme ni muy doxee ci kaw suuf cër yëpp noonu lay doxe te li nga koy xamee mooy tey soo nit daggee ci aw lamiñ dagg ba gis dagg-dagg bi bu ci suba saa waxtu moom daggoom bu ko xoolaatee du ko gisati ndax dafay fekk mu wér ndax li ko waral mooy lamiñ na muy jure moo gën a gaaw yeneen cër yi alors que bu daggoon ci ab loxo wala ci aw deram nii ci yaramam mën na toog ay fan di gis góom bi kon soo jëlee ab der nga defloo ko nga gaawal ko na lamiñ di gaawe andi nga ko jafe-jafe te loolu mën na andi sax léeg-léeg cër bi soppi ko sax dugg ci ay cancer donc yokk yooyu ñu yokk sax ci liy jur cancer yu bari yi ci la bokk lu jar moytu te dara ay corticoïdes ay piqûre lañ leen di piqûre yoo xam ne ak yoo xam dañ koy diw muy dugg sa biir yaram di soppi sa programme yaram yooyu yëpp dara wóoru ci baax na jërëjëf. waaw hépatite D day wàlle xew bay wàlle la wàlle bi nag mën na jaar ci deret comme tey loolu moom yaakaar naa sax léegi amatul moom comme tey nit mayoon nit deret te fekk moom feebar hépatite léegi moom comme niñ koy analyser loolu amatul waaye te wàlle ci deret mën na nekk nit gaañu ci paaka keneen gaañu ci te fekk ki ci njëkk a gaañu amoon na hépatite mën naa wàlle ci noonu mën na wàlle itam ci sëy jëkkër ak jabar mën na wàlle ci yaay ji am doom mook doomam yaay ji amoon ko wàlle ko doom ji mën na wàlle itam ci nit naan ci kaas fekk moom hépatite waxtu ci naan fekk jamono jo hépatite bi mi ngi tàng maanaam mi ngi am doole mu nekk ci lor yi mooy itam mën na ci jaar kon bokk kudd yeeg bokk kaas yeeg yëpp gënut bi nga xam ne hépatite ne bari nay façon am na bu ñuy wax hépatite A bu ñuy wax B bu ñuy wax hépatite C bu ñuy wax hépatite D hépatite C lu raar Sénégal la ndax ci mayam deret lañ ko daan wàllante seet bi ñu koy seet léegi tax na loolu amatul hépatite D
moom fokk nit ki rek am hépatite B mu doog a mën a am boobu maam yi doog ko mën a wàll mu dal ko. hépatite A moom daanaka fii amu fi donc bi nga xam ne moo fi gën a fës mooy hépatite B moo tax dëgg-dëgg boo déggee ñaar hépatite fi Sénégal boobu moo tax dëgg-dëgg ñuy wax. kon nag ku ci bëgg a xoddi ko comme ni nga ko waxee bu mënee nekk mooy tàmbale ci seet ba xam am nga ko wala déet bu ko nit ki amul nag su boobaa wala bu ko seetee bu ko seetu yëpp daal mu moytandiku yi ma wax waaw maanaam ku gaañ ci paaka wala luy jame ba sa deret nàcc jumtukaay boobu dañ ko war a jël xooj ko ci biir ndox mu eau de Javel bàyyi ko ci lu mën waxtu su ko defee lépp luy jàngoro mu rey ko. waaye comme li am ci xew yi jigéen ñi bu dajaloo di xolli ay pomme de terre ay soble léeg-léeg kenn dagg ci paaka ñi toppatoo ke loxoom dagg fàtte paaka ba nga daal di gis keneen daal di jël paaka xoj daal di jël paaka ba rek commencé moom itam di xolli te xamoo ba xam ki ci daggoon sànq am na feebarum déet loolu wàllante jàngoro mën na ci am bu ci keneen daggaatee saa bu nit gaañu ci dara ba ak weñ ba dara itam nàcc itam loo xam ne luy jame la wala luy dagge la su toogee quelque temps war na dem seeti ba xam man ay 3 mois yooyu dem xool ba xam yaramam def analyse xool ba xam ndax jëlewu ci jàngoro lu mel ne hépatite B. ci wàllum sëy itam li gën mooy képp kuy takk soxna yéen ñaar ñëpp ngeen def analyse xool seen deret rawatina bu fekkee kenn ci yéen mas na sëy bu dee góor gi am na soxna dana baax moomu seet def analyse xool yaramam soxna si xool yaram ndax bu soxna si amee jàngoro ñëw fekk góor gu am soxna mën na andi jàngoro dugal ko ci kër gi waaye itam bu fekkee jàngoro amoon na ci kër gi nga takk sab seet te seet bi dara dalu ko woon mën na ñëw sëy si fekk fi jàngoro bu jël ci kon loolu Sénégal dañ ko tàmmut waaye li ñuy wax bilan prénuptial seet sa deret bala ngay dugg ci sëy lu am solo la ndax bu dul jàngoro ji wàllante sax jàngoro yi ndëkkaale ju mel ne li ñuy wax drépanocytose ku nekk waroon na bala muy sëy ak ñoom ñaar ñëpp ci seet ko ndax tey bu ko góor gi amee am ci doos bu ndaw mën na ko bañ a yëg lool soxna si bu ko amee mën na ko bañ a yëg lool waaye ñoom ñaar bi ñu sëyee suñu amee doom ji bu ko jëlee da ci am doos bu fort boo xam ne ni gudd fan du ko yomb waaye itam fu mu toll day feebar ñi am drépanocytose yi ñuy wax drépanocytose SS xëy na loolu la ñu tàmmagul Sénégal waaye lu ñu war a bàyyi xel la li ñuy wax bilan prénuptial mooy balaa nit a sëy mook ki ma sëyal ñaari aji sëy yëpp seet seen yaram. mayam deret mii ngeen di def itam solution la ci ndax képp ku may deret dañuy analyser deret xool donc dañ seet jàngoroy sida dañ seet jàngoroy hépatite C seet jàngoroy hépatite B seet ci yeneen feebar yoo xam ne bu ci nekkoon ñu wax la ko kon ki may deret nga xam ne moom ñi ngi seet yooyu yëpp gisuñ ci moom feebar mën na sant yàlla bu baax rafet njort ne benn feebar buy wàlle nekkul ci moom kon bu dee ku jigéen ki day maye góor gi di maye ñoom ñaar bu ñoon sëy mën nañ sant yàlla bu baax a baax xam ne seen diggante fas ko day daal di yomb ndax ku ci nekk jàngoro ju ñu wàlle nekkul ci yow bu yàlla nattoo nag ñoo xam ne dañuy sëy ñu gis ne soxna si am na hépatite jëkkër ji amu ko su boobaa dañuy dem ndax ne sëy bi xas na ba am su boobaa ku góor ki bu analyser gis ne amul hépatite dañ def analyse yu gën a xóot xool ba xam ndax da koo dal ba mu wér wala déet bu fekkee da koo dal ba mu wér moom mën na sant yàlla ndax mënatuñ ko wàll bu fekkee dalagu ko nag mu ñàkk ko ci kasaalika bu dee jigéen gi bu fekkee jëkkër ji da koo am soxna si analyse nañ gisu ci moom hépatite B su boobaa daa war a dem dafa analyse bu gën a xóot boo xam ne xool ba xam ndax da koo dal ba mu wér wala déet su fekkee dal na ko ba mu wér mënatu ko dal bu fekkee dalagu ko woon nag mu daal teel a ñàkku ngir mën cee mucc lii daal mooy conseil yi nga xam ne laa bëggoon a jox jërëjëf